Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Hazihi bisharatun li zawil islami wa afiyatun li ghayrihim min nas. waxoon naa ko keroog nee na li muy bind ku tedd ki li nag ci weeru koor la ko bind weer waa ngi jeex. nee na li muy bind dafay nekk mbégte ci wàll islam, ci musulman yi ak musulman yi, day nekk mbégte ci ñoom waaye di nekk jàmm itam ci ñi des ci doomu aadama yi yépp, ndax wa afiyatun li ghayrihim min nas la wax. ñi nga xamante ni bi duñu ay musulman itam jàmm la ci ñoom. maanaam daal dafa bëgg a wax ni li muy bind ñëpp ci mën a jariñu, ki jébbal yàlla boppam ak ki jébbal boppam ñaari yoon. boo jébbalul yàlla sa bopp rek sa bopp nga jébbal sa bopp, waaw, mbaa iblis. ci weeru koor la ko bind. dinaa leen di fàttali ni suñu dee génne yi di ko baaxe mbokki taalibe yi, ak bu génnee mbokki taalibe yi ñi di murid yi itam war a tas ci ñëpp ñi nga xamante ni bii dañoo jox seen bopp yàlla, gëm ni yàlla leen bind indi leen fii ci planète bi, ñëpp ci bokk. waaw, ndax leeru Sëriñ Tuuba la. li muy bind ma ngi koy jëlee ca lawhil mahfuz naqli min lawhil mahfuzi abada. loolu moo tax te ngeen gis ni li ñuy tuddee internet lu nekk ci génn quotidiennement, te innal hasanati yuzhibna sayyiati. su ngeen gisee bu ñu toogee ba ci yàgg ñuy génne loo xamante ni bii ku tedd ki moo ko bind, moo xam ci bis bi la ko bind mbaa mu bind ko ci weer wi, li ñu ciy jublu mooy innal hasanati yuzhibna sayyiati. bu demee ci réseaux sociaux yi bu ko defee leer la, fu mu fekk lëndëm daf koy gàcceel. lii leen ci jublu. waaw, fii nag suñu borom bi mu ñu fi indee kenn ku nekk humuril insaan ya'muru bi tadrij, ku nekk ak sa destin. waaw, destin wu doomu aadama bobine la, cassette la, day tourner day wëlbatiku jour après jour. kenn ku nekk ak ci la la yàlla xiir. nun nag ku tedd kii ci yërmandeem ci lii lañu xiir. waaw, moo tax ndax ci la ñuy wutee ngërëmam, ndax moo wax ni barakatul maahi ala yantasharat wa asamat kulliyati wa basharat. waaw, moo ni barke bi yonent bi dafa tasaaroo ci moom ba noppi di aar léppam, di bégal ñéppam. ku tedd ki moo ko wax. lii kat a tax moo tax ñuy bëgg toujours ci Sëriñ Tuuba doon pour ñëpp. moo tax ñu bëgg yërmandeem jooju mu doon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di tasaaroo ci ñëpp. amul frontière, amul kii wala kaa, amul ku ñuul, amul ku weex, mbaa ku marron, mbaa ku xonq. ndax moo ko wax. moo wax ne laana leel xulubu wala abdaanu lin qaadatil bidaanu wa sudaanu. waaw, ñuul ak weex a fi nekk ak li ci diggante bi. ñu ngay waxee asamaan ak suuf rek ak jaww ji. waaw, ñuul ak weex ak li nga xam ne ñuulul weexul, looloo fi nekk. waaw, léegi nag loolu mooy tax fi ñu toll dafay liggéey ci sunub liggéey. lii moo nu gën a ñor mooy bis bu nekk nu xool lu mu bind ca bis ba wala lu mu bind ca weer wa, nu génn ca loo xamante ni bi day mbokk taalibe bi dañ ciy bég. loolu lañ ciy jublu. ñi nga xamante ni bi ay arabophone lañu nag, maanaam ay arabisant, bu ñu déggee ñu prononcé lenn ci ay mbindam, ku ne xam na ne arab la daan bind, waaye lu ñu ci prononcé lépp loo xamante ne bii dafa nuru damm ci yàq wala yooyu ñu baal ñu ko, xam ne jubluwuñ ci loolu. ndax ñaari di nga fekk ak masque ñu maase ko noo xamante ne bii grammaticalement du bokkut ak ni ñu ko war a maase. waaw ñu war koo def sukun def ko madda, wala ñu war koo def jar def ko kii, wala ñu def ko xarf mu nekk xarfu jar ñu def ko maanaam nekk masque ak yet ñu def ko masque ak lonk, wala mu war a nekk ci suuf ñu def ko ci kaw, wala yooyu dina di am ci mbind mi. waaw, waaye fekk na ne du ca borom ñi koy bindaat xañ na ci la ñuy doon, wa illaa sama ñàkk dégg grammaire wala yu demee noonu. waaye yooyu yëpp daal ndem c'est l'intention qui compte. li ci am solo mooy yéene ji nu ci am rek. waaw, fii nag moom moo fi wax ne mulku lazi lahu sama kal ardi malaka nii bi fadlihi maa yurdi. nee na yàlla nguuram gi, yàlla mi nga xam ne nguurug asamaan ak nguurug suuf, nguur gi ci kaw ak gi ci suuf yépp moo ko moom, mooma ci moomale la nga xam ni gërëm na ko. waaw, ndax yàlla bi moomee lépp itam du càggi na lépp la gërëm waaye li nga xam ni daal moom la ci yàlla tàmmu. waaw, ndax suñu borom bi mu moomee li muy moom itam bind ay créature am, ku ci nekk da la cëral jinne yi, cëral malaaka yi, cëral nit ñi,
cëral mala yi ku ci nekk mu jox la sa cër ku ci nekk mu jox la sa cër ku tedd ki nag nee na li nga xamante ni bii moom la yàlla gërëm moom la ko jox waaye bi mu demee ba ni malaka ni dunya wa oxra samadu maa xindahu lixtaarahu muhammadu kon léegi li nga xamante ne bi yàlla gërëmu ko itam day duggal yi ci biir waaye bu boobaa bu ñu seetloo bu baax dinañ gis ñi mu koy bàyyee waaw tàmbalee ci poñetum àdduna maanaam li nit ñi wut nii bien matériel xaalis et cetera ndax aqbalati dunya ilayya xablu wa bixtuha wa zala anil kablu la ko tedd ki wax bi ko àdduna jubloo itam moom daf koo ignoré waaye nee na wa baxdaha waaw wa baxdaha ginnaaw bi itam teewul àdduna dellusiwaat di ko topp wa baxdaha anniya add barat walam amil lahaa li kaw neha daara zulam waaye teewul bi mu wëlbati ko dellusi ci moom itam ku tedd ki da ko gën a wanaat gannaaw rek jublu boromam waaye teewul mu dellusiwaat wa baxdaha li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi waa baqa man nii bi mu dellusiwaat itam moom àdduna tombeeg nag suñu borom jox ko waaw ku tedd ki nag waaw ba moo ku tedd ki nag fekk booba moom li mu bëggoon ci borom moom am na ko léegi nag boobu moo tax nag àdduna bi mu jël ko wisaare ko ci la ci yàlla gërëm mu jël ko wisaare ko ci ñëppam ci jullit yëpp nag loolu moo tax mu ni iblisu walla wali si waaye mudbira waaye te kii baxdal firaari dabara waaw nag la ko bi ko iblis dawee nag moom bi iblis dawee ak àdduna itam daf ko booleeg di jàmbat di dem waaw nee na daf ko booleeg di jàmbat di dem waaw ngir ñàkk gum mën a am ci moom munta fexe ba am ci moom accès munta fexe ba am accès ci kennam waaw ndax li léppam ñoŋ li léppam aaro loolu moo tax yii mënuñu ko li taxoon nu koy jàllale nii tey bëgg ko baaxee mbokki taalibe yi rek waaw ak ñi nga xam ne du ñu ay taalibe yi itam ndax Sëriñ Tuubaa daal pour ñëpp la ndax moom moo wax ni xulubu man lam yuhibbuni ila wajadin wala yulaquuna maaraamu wala albaab moo wax ni it lu kulli man bi ta'allaqa naja min kadri dunya wa fi yawmi naja de baalu Sénégal yépp àq nag ñu nekk ci réew mi ak bitim réew ak góor jigéen mag ndaw di baalu àq ñépp te yërmande ku tedd ci nag waaw di am yéene mu tasaaroo ci ñépp xol yi itam defaroo ba nga xamante ni bii kenn du tooñ ku sa xol defaroo ngay bañ a tooñ tey bañ a fayu wasalaam